bismillahi rahmaani rahim kon liñ doon waxtaane rek cam aju woon ci imaam loolu la ñuy dolliwaat dara woyaat buntu bu yaatoo yaatu la nag du bu neex a jeexal waaye rek andi ci yenn yoo xam ne ci la aju rek imaam nag buñ ko dee wax maamum jaa tax ñuy wax bu amutoon maamum mooy ki nekk ci ginnaawam kenn du ko woowee imaam maamum it buñ koy wax daa am imaam moo tax ku amutoon imaam kenn du la woowee maamum moo tax ñoom ñaar kon am na yoo xam ne aju na ci ñoom nit buy nekk imaam ak kuy nekk maamum nga xam ne danañ ko wutee kenn kuy julli lañ tuddee alfaz imaam dañuy borom xam-xam yi dañuy wax ne bokk na ci li ñu xamee ne dégg na fiq am na yoo xam ne muy sàmmonteeg moom balaa yàq jullig maamum da nga dégg naazim waykat ba naan wa arbaun tuaddu min fiqhi l imam suratu ixramin wa suratu salaam duxulu mixraabi baada an tuqaam taqsiruhu julusa awalan yu daam mooy am na ñeent yoo xam ne danañ ci xàmmee ne déggu fiqu imaam ji booy armal na nga gaaw kabar armal kenn du ko yeexee ndax mën nga ko yeexe benn maamum njëkk laa armal te su boobaa julleem da yàqu na nga gaawal asalaamaaleykum gi ngay génn ci julli gi li ñuy wax salaamu taxlil bul ko yeexeel wala nga di ko wayantu di ko guddal ku la njëkk a sëlmal julleem da yàqu bala ngaa dugg ca minbar ba it na nga bàyyi bañ liqaam ba noppi wala ba muy bëgg a jeex nit ki noonu ba tey ngay gàttal taaya ju njëkk ji kon loolu dañuy wax ne bokk na ci li ñu xàmmee fiqu imaam li tax mooy ndax imaam ji daa war a bàyyi xel maamum yi ca yooyu lu ci nekk rek surtout ñaar yu njëkk yi rek bu ko defut mën naa gàllankoor maamum ji waxoon nañ leen lu bari ci imaam ji yi ci aju ak yi ci dagan ñu xam ne rek waxoon nañ leen ne cër bu kawe la waaye nañ koy tànn rek fuñ toll kiñ ko gën a foogee rek gën a mën a andi ponk yi nga xam ne manqué wu ci dara gën a doon ki nga xam ne bu julli gi yàqoo dana ko mën a defar ndax julli léeg-léegi mu jafe loolu léeg mu yàqoo noo xam ne it wala nga jaxasoo ci defar ko dana jafe moo tax loolu lépp nañ koy sart nañ koy xool ci imaam bu baax a baax gën a doon koo xam ne sori na ngànt yenn yi comme yi ñu bokk na ci yi ñu waxoon démb ay salas ak yenn yi ak yenn yi rek kon lañ koy bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne ya ummul qawmi aqra'uhum ki gën a mën a jàng ay alxuraan xam naa lañ ci jublu ak yi ci aju qiraat yeeg tajwid nangam ak nangam yi aju ci qiraat loolu jubloon waxaat na ci benn xadis ba tey ya ummul qawmi afqahuhum ki gën a dégg fiq biñ jublu fii nag mooy fiq bi aju ci julli gi ak li jiitu julli gi ak li ci laal lépp kon nañ koy seet nañ koy tànn bu baax a baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci beneen xadis boo xam ne maanaam mooy yonent bi rëbb na wala boog yàlla rëbb na ñett ñi muy bëgg a wax kuy jiite ay nit ca ñooñu contre loolu bañ la waaye nag buñ la contre buñ la bañee seen bakkan rek nañ la bañ ko xam ne tegu na ci diine nag wala soxna su fanaan di xoqatal borom këram ba di ko tere boppam masalan wala yu mel noonu ba jëkkëram mere ko lool wala nit koo xam ne dégg nga noddu te demoo julli ji mooy ku dégg rajulun sami'a hayya ala falah wala muy jub waaye loolu liñ ci bëgg a wax ñun mooy yàlla rëbbu na kuy jiital ay nit ñu la bañ mooy nag day mel ne kon xam naa jiite ci force lay doon mooy jiite ñoo xam ne bañ nañ la bañu goo xam ne ci diine la gis nañ nga wuteeg lis kii wala am yooyu def yoo xamante ni xëy na lislaam dëppoo ko ñu wax ci yow nga bañ ak yu mel noonu loolu tax ñu wax ne kooku nag bañ goo xam ne sa bakkan rek nga koy teg imaam it bari na yu nuru yu ñàng nii ci kaw ca dagan na imaam do def ko mooy liñ tuddi añ niin mooy koo xam ne sakkare si dafa tuuti lool ku amee ngant masalan maanaam góor goo xam ne liñ koy wooye ñun du góor ku dul góor masalan ku mënta am doom yu mel noonu nit ki doon ba tey waxoon nañ leen ku gumba defe naa waaye neewoon nañ leen nag ku gis moo gën ndax moo gën a mën a moytandiku sobe yeeg yu mel noonu buñ ñee dañu bañ ku gumba tëx waxi nopp kon kooku moom xam nga jiital ko xanaa ñàkk pexe lool doy na ci ndax moom jafe-jafe la liñ njëkkoon a wax ne du mën a moytandiku yenn yi dana ci am ñaareel ba it booy wax ak moom du la dégg tey bu juumoon wala yu mel noonu loolu moo tax loolu moom nañ koy sori bu baax a baax dañ ko sib sax imaam ba tey bokk na ci yi nga xam ne aju na ci moom yoo xam ne waras na ko wax imaam bu mu bàyyi xel du guddal ab ponk ngir yëg ni nit ki day dugg si wala yutaalu wala amee ci muxtasar xel wala yutaalu rukuun li daaxilin nga doon julli ba rukon yëg kuy dugg si nga guddal ko lool ngir bëgg mu agsi nee na loolu jëru ko ndax day mel ne
jiital àq yàlla foofu mooy rek comme ni la ko lislaam digale moo gën jiital nit ki donte nag lenn ci fuqahaa yi settee nañ ci ñenn ñi dañ ne loolu nag feeg kii dugg si xëy na loolu yàgg lay doon nekk koo xamante ni ab tooñkat la boo xam ne mën na laa teg fitna xëy na ca buur yaag yu mel noonu waaye léegi moom xam naa loolu bëriwut wala muy koo xamante ni xamut dara boo gaawee jóg dana jàpp ne bokk na ci rakk ba ca du ci ca bokk ci xam nga ñenn ñi yokk ci ku baax lool koo xam ne yi seentu nga ci moom barke xam naa julleen doog moom waaye ñenn ñi ne bu mënta ñàkk guddal ab rukon dee ko def boog ci rakk bu mujj bi nga xamante ni boo gaawee siggi moom julli gi dana ko raw na xam nga rakk bu mujj bi fa la rukon bu mujj bi fa la kii bi jeexee mooy rukon bi mujj fasu nga xam ne ku ci bokkoo ci julli googu mooy mën ngaa baamtuwaat julli gi boo gisee mayn booloo loolu tax ñuy wax ñenn ñi nag daganal ko guddal rek bu waaye nag bu yam fu ñu waxee guddal bu yam ndax xam ngeen ne rukon bokkut ci yi war ponk yi war a gudd kenn waru ko guddal buñ ko dee waxit bu yam lay doon ñenn ñi ko daganal loolu lañ wax rek ngir dimbalante ci lu baax la ñaar bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbaaxam daana julli sax di dégg xale buy jooy rek muy xaw a guddal julli gi tuuti ngir bëgg xam naa jàpp ne yaayam a ngi ca ginnaaw di tollale ak yu mel noonu loolu kon lu mat di bàyyi xel la niki noonu ba tey guddal ak julli ci imaam mat nay tey imaam mu warul di def loolu guddal gu ëpp jëru ko man am ma fal yu xafif loolu yent bi waxoon ndax kuy julli dee ko waaye fa kuy jiite am na ku feebar ngi seen ginnaaw boromi aajoo ngi seen ginnaaw ak keneen ak keneen ak keneen buñ ne leen na waaye fal it nag ba tax ngay gàttal bu ëpp loolu taxul ñuy wax day moo tax borom xam-xam yu bari dañu tax fiif gi nis bii la mooy saar woo jàng wu ndaw rek jàppal ne am na wu ko gënoon a gudd woo xam ne jàng ko woon mooy na nga julli gu tegu ci yoon rek gu yem lu yem ku ne xam na ko lii nag mi ngi gën a feeñe ci xëy na ci jumaa yu mag yi lool boobu ak surtout ci yenn waxtu yi jumaa ju rëy lool yenn waxtu woo xam ne ci misaal ajjuma nga xam ne mbooloo mi bari nañ lool boo ko xoolee xaaj bi ñu ngi ci biti ñu ngi ci naaj wi ak jafe-jafe yu mel noonu xam naa loolu foofu nag dana ci feeñ bu baax a baax a baax loolu moom jëlale naa ñi feebar ak ñi nangam ak ñi nangam waaye bàyyil xel ne mbooloo nga ca naaj wa mbooloo nga ca taw ba léeg-léeg ak yu mel noonu waaye nag kuy jiite kon del bàyyi xel lu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn xadis boo xam ne maanaam mooy kuy jiite ay nit del bàyyi xel ka ca gën a néew doole fal yaqtadi bi adafihim nee nañ Muaz ibnu Jabal ay nitam mos nañ ko kalaame si ak yonent bi xam naa dafa mel ne daan def lu mel noonu du guddal bopp yonent bi dana kon afattaanun anta yaa afattaanun yaa Muaz xanaa ab fitnaalkat nga loolu ba tey bokk na ci masala yi nga xam ne imaam war na koy xool di ko bàyyi xel da ngay dégg ñu naan la saari waxtu yi man ngay tari tawaa lu mu fasal di xisaar lu mu fasal waaye nag loolu lépp nag bu fekkee yëf yi normal la yem na moo tax ñuy wax waaye nag bu fekkee jortu nga ne nag am na leen lu ci rax loolu bokkut waaye nag lii day wuute ak jàkka yi nit ki jiite ak mbooloo yi muy jiite nit dana jiite ñoo xam ne léeg-léeg waa këram rek lay doon wala ay dong yu muy jàngal wala ay nangam xam na ne jafe-jafe yëpp amut su boobaa it nag kon mën naa def rek comme ni nga xamante ni noonu la ko lislaam bëgg ci waxtu woowu loolu kon mat nay bàyyi xel ni ko noonu ba tey imaam di wut saatir defe naa waxoon nañ ko waaye ci bindi ci biir téere bi saatir ñu xam ne imaam it li gën a wér mooy ni saatiru maamumam moo tax kon imaam buy jiite na wut saatir moom la war maamum yi moom amul jafe-jafe moo tax nga gis ñuy jaar ci kanamu sàppee maamum yi loolu amul benn jafe-jafe boo xamante ni moo ci nekk ci xam ne lu am solo nag lu fedd li ko la it kuy julli moom na nga fexe bu baax a baax ba taxawee noo xamante ni kenn du jaar sa kanam loolu nag dee ci góorgóorlu bu baax a baax yow mi romb bi ci kanamam it na nga fexe ba boo ci jaar rek ñàkk nga pexe amoo fayen foo mën a jaare ndax kat bari na ay tëkku yi ci am lool ci jaar ci kanam nit ki ca tegut saatir defe naa waxoon nañ leen ko ci bind yi weesu wala boog wax nañ ko fenn lu moog ziraa ñooy tolloo mooy ab loxo nii rek ci baaraam yi nekk ba ci concali lu xaw a dëgg lu sax lay doon bu mu doon luy daanu bu mu doon lay jax-jaxal ak yu mel noonu kon daal imaama bari na yu niru yu ñàng waaye nag waaye fan nañ ko mën naa nekk imaam xëy na rek léeg-léeg di ko nommé muy nekk imaam ratib nga xam ne bis bu set mooy jiite looloo ko waral mi ngi mel ne kuñ tàpp masala nit kuñ tàpp loolu moom xam naa du bari léegi mi ngi mel ne ku duggut nekkub góor ku xarafut mi ngi mel ne doomi njaalo masalan yooyu kooku mën nañoo jiite nii waaye nag di leen def imaam ratib nga xam ne ñooy ilimaan ji loolu rek la ñu sib boo gisee ñu koy sibit li ñu leen wax léegi rek imaam ju ñuy joxeñ ay baaraam kii nangam la xam ngeen ne loolu sax du dal sa xel bu baax yow mi jiite
tey wax naa ne léegi yonent bi nee na man amma qawman wa hum lahu raadun